tey ma dem Jolof seeti man sama waay yéen de waa Jolof seen doom a ngi nii. ñu may xool ma leen di xool ñi ma kii naan ma waa doo wax xaw ma lan madame ni ma naa jug wax ak yéen loolu moo indi live bi yëpp nii ba fii donc di jiyaar ñëpp di kontaan ci yéen ñëpp yéen waa Amérique surtout yéen nga xamante ni yéen a ngi ci seen 23h ñu rawanteeg yéen heure bu bari ngeen doon wéttali ko wax dëgg yàlla maa ngi ziar ñëpp waaye mën a nekk waa Kaolack yi waa Gambie waa Dakar ñëpp rek maa ngi leen di jox seen wàccuwaay Wally Seck dafay bàyyi way bàyyiwul way Wally depuis que mu pause ba tey jii xam naa nag pause bi parce que bu tëggoon amaana du xalaat loolu mais comme toog bi nii ci diggante bi xam naa loolu moo ko gën a science loo est-ce que du far toog bàyyi noonu donc mais loolu mënul nekk Wally mënut a woy ba fii tàmbaleegul sax bëgg a xëy di bàyyi loolu mënul nekk boobu ba tey jii tamit ñu ngi ci nekk di ci waxtaan ak moom ñi ci war a wax ci côté ay kilifa ñu ngi ciy wax moo xam ci mbokk gi moo xam ci musiciens yi le chef d'orchestre ñun ñëpp rek ay nitam ñëpp a ngi wax waaw parce que umpalewu leen nii am na benn émission bu mu defoon jaaga dugg naan ko yàlla na la yàlla suñu borom may lu gën ay way nga teel a bàyyi way ba moom sax da ko daan wax moom Wally Seck donc xam naa nag loolu moo tax mais daal incha allah dinañ def la tout parce que moom ci xelam li mu jàpp mooy date bi mu signé woon te mu dese ko mu nekk Guinée bi nga xamante ni daf ko waroon a tëgg avant dese daf ko signé woon avant dese jaaga bi boobu bu ko tëggoon kon heure bi génn na ni bàyyi na mais jéem na négocier ba sonn pour loolu gars yi bàyyi mu sedd mais ñooñu bàyyiwuñu ñooñu dañ ko ni fu mu jaar faa mu tëgg affaire bi donc loolu moo tax mais ragal naa ni bu tëggee boobu moom ci xelam day bàyyi le 12 bi nag ci la bëgg a def sortie pour wax ni benn soirée boobu noonu moo ko dese mais loolu mënul nekk wax dëgg yàlla loolu mënul nekk metti na c'est dur ñàkk li mu ñàkk lépp mu tegloo wax dëgg yàlla mais loolu taxul mu bëgg a bàyyi te incha allah du bàyyi dinañ ci jàpp dinañ wax ñun ñëpp ñu ngi ci chaque jour et nuit wax dëgg yàlla ku ci ne li nga xam ak li nga war a wax yaa ngi koy wax donc du bàyyi waaw incha allah du bàyyi même le 12 bu génnee def sortie tamit ak lu mu mën a wax it ñun bu ñu bàyyi parce que le 12 xam nga sénégalais yi ñu bari ñu ngi naan buzz mais yaakaar naa ni koor gi mënut a nekk le 11 nga xëy le 12 di def buzz kuy buzz xanaa doo ko def ci biir koor deuxième jour koor gi la koor gi le 11 la te Wally li muy wax le 12 la kon donc loolu du ay buzz affaire bu sérieux la mais lu mu mën a wax Wally mën nañu jaaxal sunu frère la sunu lépp la dafa am loo xamante ni moom am loo xamante ni daf ko bokk ak nit ñi dafa am parti bu mu moomal boppam am parti boo xam ni daf ko bokk ak nit ñi te loolu ñun dinañ ci bay sunu waar incha allah du bàyyi incha allah te du bàyyi jërë ngeen jëf léegi nag ñu tàggatoo man ak yéen Tawfekh kontaan naa ci ñëpp képp ku nekkoon ci live bi rek xaw moon ni nag ni live lii la wax dëgg yàlla mais à partir de aujourd'hui dinaa xool est-ce que dama fi jaaree